bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la seen mbokk imam Ahmadou Mokhtar Kanté maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi jokkoo ak man ci sama page Facebook di ma seetaan di ma déglu saa su ne ci àddina bi yëpp wërngal këpp. may tàmbalee vidéo bi may def tey di jaale sunu mbokk la communauté tidiane yëpp nga xam ni tey am na ku dellu ci boromam di nit ku màgg nit ku am solo waxuma rek ci communauté tidiane waaye ci jullitu Sénégal yëpp waaye sax ci umma bi yëpp mu nekkoon nit ku dal nit ku am tawaadu lu ñuy wax ci arab am humilité nit koo xam ni foo ko fekk mi ngi wane xar kanam bu neex a gis nit koo xam ni daf doon dox lépp loo xam ni day bennale këru diine yi ak jullit yi ak tamit di indi jàmm di soril fitna ci réewu Sénégal yal na ko yàlla yërëm xaare ko aljanna. bu ko defee nag bii benn annonce la boo xam ni maa ngi leen koy defal di leen wax ne incha allahu taala maa ngi sàkku seen ñaan ba fan yi ma tàmbali di def ay vidéo di ko partager ak yéen ci wàllu l'islam ak doxinu jamono. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.